côté soxna si maa ngi lay bëggee di lay siyaare bu baax bu dee sama côté man moom philosophie bu nice laa bu jëlee waaw parce que li tax ma jëlee ko loolu mooy perspective laa boo xamante ne lépp lu ñu teg sama kaw mu nekk loo xamante ne góob ma ko amul dara lu may jaaxle pour man waaw mu nekk loo xamante ne jaaroon na fi jàll te waxoon nañ lu tax defuñu ko waxoon naa ci expliqué wu naa ñëwaatoon naa mais boobu léegi yàlla mu ngi def projet baa ngi ñëwaat waaw ba lii tegu teg sama kaw tegu sama kaw bu ñu ko jëlee dama si ànd ak sama staff ñoom ñëpp ñu jàpp ci pour sauver bis bi mais man bi ma ko déggee tamit dama ne même bu nekkoon après laa ko sax ñu teg ma ko sox man amul benn problème parce que man li may def nii dama koy def parce que lii laa war a def yàlla def ma bind mu nekk mbër war a nekk mbër bi muy nekk xale di ñëw 2010 dañuy ji ne ma da ngay gees yaakaar naa ku doon gees 2010 ba léegi fi laa mu yem kase gën a seer bokk naa si mbër bu dee bëri waaw si laa leer na de fi gënoon seer gënoon na seer yow baax baax loolu noonu beneen liggéey la loolu dafa jox courage boo ko ajimance bi damay gëm yàlla doon ñu ko xam ne banlieue moo toog suñu ginnaaw boo yoo xamante ne ñu yaay ñu fa nekk ay jeunes yoo xamante ne bu ñu naan sensibiliser si banlieue bi la war a njëkk a tàmbali parce que ku ne ak li nga mel ku ne ak jigo bi ñu ñëpp ñu booloo yàlla feeñale ñu foofu muy bëri seen biir ba yegg si fii ma yegg si 2010 ba jusqu'à président 2025 kon soxna si loolu doon yaafus wala koo xamante ne teg na si loolu pour man di yegg si fii yegg si man ñi la ma yàlla bindee sama joie ñi la mel man sama si ñi la mel dama waaw man Baye Fall la waaw da nga Baye Fall waaw mais làmb dama koy def lu ma ci am dama si dimbali doomu aadama yi man defuma ko pour man de dama si dimbali doomu aadama yi dimbali sama njaboot dimbali sama ëllëg bu ñëwagul kay man dara sax te rek mais sax mën naa ko rek mais Modou li may wax ni message la de waaw mais temps bi da nga siy xajal message la parce que xam lu tax ñu war ko wax parce que man xale laa mais dama sonn man ku ma xamul rek